asalaamaaleykum wa rahmatullah suñu kër FM ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñu auditeurs yi di nuyu suñu auditrices yi xanaa di dellu si waat rek comme niñ koy defee chaque dimanche muy ëttu néegu sëy yi di xewee fii suñu kër FM di xewee fii aussi si Cap Sénégal naataange kon nag ñi ngi nuyu ñëpp ñi ngi ziyaar ñëpp xanaa di toog ak nag sama invité du jour yi yaañ ji muy soxna Zeynab Sy maa ngi lay nuyu bu baax sañse bi nice na di nuyu aussi madame Ndiaye maa ngi lay ziyaar bu baax di nuyu aussi madame Niang madame Niang ziyaar naa la jox la sa yóbbuwaay macha allah sañse bi rafet na di ziyaar ñëpp nag bàyyiwuñu kenn ñu ñëw nag ci paquet bi ñuy dajji tey nag paquet bi ñuy dajji mooy wujju peccorga neex dina ci am nakar dina ci am wujje gu métti dina ci am parce que léegi nag dem nañ ba nga xam ne ñi ngi tàmm di wax naan wujju peccorga moo raw wujju xam naa dinañ gën a xuus si waxtaan bi waaye damay bàyyi sama invité du jour yeeg daal di dugg joxe seen nuyoo soxna Zeynab Sy maa ngi lay nuyu. asalaamaaleykum waa rajo suñu kër FM asalaamaaleykum auditrice suñu kër FM maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu soxna Jooja Gay soxna Jooja maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar di la jox sa yéeguwaay di nuyu sama naataango yi ma fekk ci taabal ji di madame Ndiaye mu sama turandoo bi Nabou maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn daal maa ngi nuyu ñëpp daal. ñu ngi lay fay nuyoo bu baax soxna Zeynab Sy di wax ne am nañ kontaan trop si dalal biñ la dalal fii ci këru suñu kër FM fii si plateau bi fii aussi si waxtaanu néegu sëy yi xanaa damay bàyyi rek madame Niang soxna Nabou mu daal di dugg joxe nuyoo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu maa ngi nuyoo waa sunu kër FM di kontaan ci dalal bi ñu dalal tey di ci am mbégte boo xamante ni am na tàmbali waaye amul fu mu jeexee ma lay nuyu soxna Joojo di la wax kontaan naa dëgg yàlla di nuyu nag sama naataangoo yooyu commencé ko ci sama turandoo bi soxna Zeynab Sy borom tur bu neex bi macha allah ziar naa la madame Ndiaye maa ngi lay ziar yow tam bu baax a baax di ñaan yàlla ñu tàmbali nag ci bisimilahi rahmaani rahim te jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla la fa ñu cat ba lépp luñ ci wax rek mu rafet te neex a dugg ci nopp jullit yi koy déglu jërëjëf. macha allah soxna Nabou ñi ngi lay fay nuyoo bu baax ñaan yàlla rek comme ni nga ko ñaane lépp luñ fi wax rek mu nekk lu rafet nekk aussi li nga xam ne dina jëriñ askan bi yépp kon nag damay bàyyi rek madame Ndiaye soxna madame Ndiaye ñu ngi lay bàyyi nga joxe sa nuyoo. waaw asalaamaaleykum mbokki waa Cap Sénégal naataange ak suñu kër FM maa ngi leen di nuyu bu baax soxna Jooja di leen ziar di nuyu bu baax ñi ma bokkal plateau bi maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu comme ni ko sama naataw nga yoo waxee rek yàlla nañu yàlla may ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim eggale ci alhamdulilahi rabil alamin am na solo soxna Khady Fall madame Ndiaye ñi ngi lay fay nuyoo bu baax di la ziar di am kontaante aussi nag si dalal bi ma leen dalal yéen ñëpp ci biir émission bi toogaay ji rafet na jekk na xanaa rek dañuy daal di xuus si thème bi dugg si waxtaan bi tey nag ñuy waxtaanee wujju peccorga la ñuy waxtaanee wujju peccorga li ci xew yépp bu ma leen dégtalee wujju peccorga mooy jéeg ji nga xam ne ni jiitu na si kër toog ci kër gi ba jëkkëram frère am grand frère am wala petit frère am daal di takk jabar bu takkee jabar nag daal di koy indi si biir kër gi ñu dégg nag ñuy tuddee loolu wujju peccorga man kat sama wujju peccorga mooy sëy si jamono bu njëkk ba loolu bànneex la woon jamono bu njëkk ba loolu jàppalante la woon ndax danga naan bu ñëwee sëy si de sama liggéey dina wàññeeku ci biir kër gi
am naa ku may jàppale ci biir kër gi. waaye dañoo seetlu jamono ji ñu toll nii buñ ne la sa wujju peccor gi day sëy si sax yow commencé nga frustré commencé nga jaaxle ndax lan day mel ni na sax sa wujju mooy ñëw ci biir kër gi. loolu nag jaaxal na askan gi trop jaaxal na ñun ñi jigéen ñi jaaxal na ñun ñi góor ñi parce que léegi sax lu ci bëri ak kër yi ma ko sañ a wax am na kër yu bëri ñaari frères yi léegi duñu boole seeni jabar ci biir kër gi ndax lan xëy na dañ koy def wujje affaire bi day metti ba nga xam ne ku nekk da ngay préféré kii yor fii jabaram kii yor fii jabaram te nag bu njëkk ba loolu amul da ngay dugg ci kër gis ay 10 yi nga xam ne wala 15 yi nga xam ne ñoom ñëpp ay wujju peccor ga lañ te ñoom ñëpp ñi ngi ci biir kër gi te dara ñaawul. kon nag dama ñëw ci soxna Zeynab Sy soxna Zeynab Sy nan nga gisee léegi wujju peccor ga ci biir kër yi. asalaamaaleykum waaw suñu kër FM may nuyoo waat rek waaw soxna joojo danga indi thème bu sensible thème boo xam ne suñu société léegi bi daf fi bari lool ndax comme ni nga ko waxee rek temps bu njëkk ba wujju peccor go du woon wujju mi mais léegi dañ ko jël def ko mu mel ni mu moo raw sax wujju ndax wujju peccor ga dem na ba ci mag ak rakk yu góor yu nekk ci benn kër mag ki am teraanga ndaw ki amul teraanga mbaa ku mag ki amul teraanga ndaw ki am teraanga te jigéen dafa xaw a doy waar ndax bu fekkoon ñoom ci góor yi rek moom du am problème mais ci jigéen ñi la jigéen moo xaw a doy waar ndax kee am na lu kii amul ndax temps bu jëkk ba buñ nee yow sa wujju peccor ga day sëy si daanaka dañuy jël lépp jox la ko yow mi nga xam ne yaa fi jiitu yaay def buy sëy si yaay def yaay dindi bu yegsee yaa koy wan yoon wan ko lii ak lii ak lii nii la demee mais léegi loolu yëpp amatul léegi ñoom dañ ko def comme koy wujje ñoo xam ne ñoo bokk bi benn jëkkër te fekk moom du noonu te fekk li du noonu waaw may yemandi fii ba ci kanam rek ma ñëwaat. merci beaucoup soxna Zeynab Sy kàddu yi am na solo xanaa damay ñëw rek jàkkaarloog madame Ndiaye soxna Khady Fall dégg nga li nga xam ne soxna Zeynab Sy wax na ko wujje boobu nga xam ne mi ngi am ci diggante wujju peccor ga bokku leen sax jëkkër wujju peccor ga ngeen seen ñaari jëkkër yi xëy na ñoo bokk baay wala ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk benn yaay bi nga xam ne moo leen jur mais dañuy gis ne léegi loolu sax moo raw wujje soxna madame Ndiaye wujje boobu fan lay commencé ci ban période lay tàmbalee. waaw soxna joojo ma nuyuwaat leen bu baax siyaaraat leen waaw wujje boobu de mi ngi commencé rek ñun jigéen rek xam nga rek ñun moom mooy loolu jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi surtout ki nga xam ne nag moo jiitu ci kër gi nag nekk aaw moo fi jiitu wujju peccar goom ñëw fekk si ko mu war koo dalal wan ko yoon bi wax ko nii la fii kat nii lay doxe ci lu baax bu ko defee moom tamit war a ñëw topp ci ginnaaw waxu magam boobu parce que ñun suñu yaay loolu lañ leen fekkoon ñuy def kooku sa mag la war a nekk mag nga ko war a def wala nga def ko yaay nga topp ginnaawam ci fekk mu nekk ci lu baax nag man de loolu laa xam ndax man kër ga ma sëy moom maa fa jiitu fi may sëy maa fi jiitu macha allah ay wujju peccor go yu bari topp nañ sama gannaaw wante ku ñëw dama lay wan ne la nii la ak nii la ci lu baax waaw man moom macha allah ay wujju peccor go moom dama ko am ndax man naa jiitu ci kër gi nag macha allah te am na ñu bari ñu ma ci fekk si waaw soxna jooju
ñun daal ñun jigéen ñi jiitu ci kër gi daal buñ defaree rek ñu ci topp war a mën a baax, mais li ñuy wax tegale bi jiitu rek bu jubee yi ci topp mën na jub. mais léegi xale yi moom niñ koy doxale moom macha allah daal mooy loolu léegi. kon ñu xuusandi ba ci kanam, kon ma bàyyi la soxna jooju ba ci kanam. am na solo madame Ndiaye comme ni nga ko waxee rek tegle bi jiitu bu baaxee rek yeneen tegle yi bu ñu ñëwee dañuy daal di jub. kàddu yi am na solo waaye nag soxna Khady Fall des fois nag dañuy gis wujju peccooga yi nga xam ne ni ka fa jiitu day ñëw macha allah ñëpp gërëm ko mu baax ba nga xam ne àddina ñëpp a koy wax xëy rek wujju peccooga daal di ñëw bu ko defee lépp daal di changé. loolu ci yow mi nga xam ne yaa dalal sa wujju peccooga la wala ki la fekk si la. waaw soxna joojo, waaw yenn saay bu mën a nekk ci nga xam ne moo fekk si, yenn saay mu doon ki fekkee. li ma la mën a wax ci loolu daal fi mu toll nii daal jamono moo sensé goo xam ne nii léegi xale yi lu leen neex la ñuy doxale bu ñu ñëwee, parce que da ngay ñëw ci kër gi ci la fi jiitu wan la yoon teg la ci ba nga juba jub yow maanaam keneen war laa fekk si, keneen ki la war a fekk si na la kële dalale yow danga ko war a dalale noonu. mais déedéet dem na ci ba léegi sax góor ñi lañuy jéem di xaajale ñi nga xam ne ñoo nekk suñ borom kër yi nekk benn, ñoom ñi nga leen di fekk mu def ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk ndey wala ñu bokk baay, danga leen di fekk ñoom góor ñi rek ñu ñëw, yow nga ñëw rek war a mën a defar pour ñooñu gën a booloo. yow ci sa bopp boo ñëwee loolu ngay jëkk a dindi, danga naan xaaral comme que lii laa fekkoon xaaral ma jéem a dindi, ndax sama jëkkër kat su ma ko man mën naa nekk sa yow sa jëkkër moo am wala moo ñàkk, kii jëkkëram amul, nga ne xaaral ma jéem a écarter sama jëkkër ba pare balaa ñoo ñëw sax yow ci ku jigéen ki yéen ñaar seen diggante balaa ñu cee ñëw sax léegi dañuy jéem a xàjjaatle sax ñaar ñi nga xamante ne ñoo leen fi boole indi, ñu bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay. loolu ci loolu la ñuy njëkk a jéem ba pare, suñ jéemee ci loolu ba pare nag bu tewee ñu soog a ñëw ci seen diggante yow ak ñoom. loolu yëpp a ngi fi soxna jooju, wujju peccor ko daal ma la ci mën a wax macha allah daal bari na macha allah. di nga ci gis ñu baax ba baaxatuñ, di nga ci gis tamit ñoo xam ne nii mooy loolu, waaye yal nañu yàlla may xolub ñun toujours rek ñun ñu jiitu ci biir kër yi, ndaxte ñun loolu yëpp ñun la fi fekk ñoo koy daj. dañuy fekk ñun ñuy defar suñu diggante ak suñu ay borom kër di sàmm loolu yàlla bu mu tas. nga gis ñoo xam ne nii ci ak ñi ma ko war a wax dañuy ñëw ñoom li ñu njëkk a dindi mooy góor ñi nañ njëkk a xaajaloo ba pare balaa ñoo ñëw ci jigéen ñi. loolu yëpp nañ fi ci wujju pecceegu. macha allah kàddu yi am na solo madame Ndiaye, xanaa damay ñëw rek si madame Niang Nabou soxna Nabou Konaté. dégg nga li nga xam ne sa naataangoo yi wax nañ ko, toogaay bi nag rafet na macha allah. nañu ñaan yàlla rek yàlla may ñu dégg, yàlla may ñu topp. waaye nag soxna Nabou, xàjjale bi nga xam ne ñu ngi ko fii gis léegi, xàjjale bi nga xam ne léegi wujju peccor gi ñi ngi dem ba ñi ngi laal seen jëkkër yi. ndax lan léegi da ngay dem ba nga xam ne ñaar ñu bokk ndey ak baay seen soxna mën leen a xàjjale ba kii léegi dëkk fële kii dëkk fële, te amaana sax macha allah kii génn doolem demewul noonu wala bokk am na, mais tellement que seen soxna yi dinañ dugg seen diggante jaxase leen ba nga xam ne sax des fois akañ gis nañ ko fi buñ ko raay nañ xuus si waxtaan bi bu baax a baax a baax a baax. gis nañ ñi nga xam ne seen jabar yi dem leen ba jaxase leen ba bu ñu rombantee sax duñu nuyante, seen doom yi duñu jaxasoo. xam nga kon ñaari wujju peccor ge yàq nañ diggante ñaari diggante yooyu. madame Niang foofu rek laa bëgg nga dugganteeg man. loolu nag yow kan ngay blâmer, soxna si ngay blâmer wala ñaar ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay seetaan ba nga xam ne seeni soxna jaxase na leen. waaw ma dellu seen nag ci sama ñaari naataango yooyu di soxna Zeynab si ak soxna Khady Fall madame Ndiaye.
kontaan naa ci seen intervention am na solo waaye man na ko naa te li may ñëw ci sa question rek yow soxna Adja Jojo mooy foofu ñi may blâmer mooy góor ñi laay blâmer ndaxte ñun jigéen ñi sikk nañ lool waaye nag dañoo am ay kilifa te kilifa yi ñoo ñu fa indi ñoom kilifa yi buñ demee ba toog di seetaan ba seen ay soxna di leen tàkkale ak seen ay waajur ñoom seen ay soxna di leen tàkkale ñoom ñi nga xam ne deret boole woon na leen wala ween boole leen kon man góor ñi laay blâmer ndaxte góor bu fekkee ne dem na ba nga xamante ne xam na lan mooy sëy ba yëg boppam ci ay atam yëg boppam ci dooleem wala yëg boppam ci ñàkk am sax waaye yàlla def mu bëgg soxna ba mu wut ko am na foo xamante ne war na faa toll bu ne soxnaam bu ne ko yamal fii mu yam fa bu ne ko bàyyil mu bàyyi mu jëm nag ci ñaari xale yu góor yépp nag yi nga xamante ne seen ay soxna ñoo nekk ci kër gi ñu leen di wooy wujju peccor ko bu ñu demee nag ba nga xamante ne mënatuñoo contrôler seen jabar yi xuloo baa ngi fi guddeeg bëccëg màttante bi xeexante bi comme niñ ko gisee ci internet yeeg ci télé bi di ko wax xëppante asib yeeg nañ ci yàlla musal yu mel noonu dem ba xam ne mënatu leen canaliser nag seen soxna yi pourquoi pas ngeen wàcc leen wuti ñoo xamante ni nii ñoom dinañ leen nangoo toogal ci seen kanamu waajur yi ndaxte nag soxna lañu wax waaye di la defloo ay soxla ndax soxna dafa am soxla am ki lay wutiloo ki lay dugal ci ay soxla kooku yàlla nañ ci yàlla musal ndax soxna si baax nañ ci biir kër ku ko am teel fukki loxo ak juróom-ñett ndax soxna ak borom këram dina ko mottali ci lu baree bari dina ko dolli ci lu baree bari waaye tam dina ko dalal ndax ñaari soxna yi bu ñu nekkee ci biir kër gi ka nga xamante ni moo fa jiitu mën naa baax ba gorom gërëm ko àdduna bi yëpp gërëm ko rakku jëkkëram wala magu jëkkëram dem nga xamante ni wuti na soxna indi na ci biir kër gi li ñuy njëkk a xool fa àdduna moo fa toll mooy kii ñëw fan la jóge ndax soxna si ñëw ay waa këram am nañ wala soxna si ñëw nit ku baax la wala soxna si ñëw mi ngi liggéey wala soxna si ñëw lan mooy melokaanam bu yàlla defee na nga bokk ci askan boo xamante ne yàlla da leen a may comme may leen alal yow nga yor sa oto wala ngay liggéeyi tey boo dugg see ci biir kër ga ka fa nekkoon démb lu mu baax dañ lay jël yow mi nga xam ne yaa mujjee ñëw teg la ci kawam kon nag sunu yaayu borom kër yi ak sunu borom kër yi ñoom tam war nañ ci am nañ ci responsabilité bu mag a mag ndax man duma indi sama soxna ci biir kër gi na ko dëgg yàlla nga di ma jiital fa ma juddoo yaroo fa màggee fa ba gis la takk la indi la fa nga bëgg yàq sama sëy bëgg yàq sama digganteeg sama waajur bëgg yàq sama digganteeg sama rakk wala sama mag dinaa waxtaan ak yow nag benn yoon ci njëkk ak ci teraanga waxtaan ak yow ñaari yoon ndaxte nag dañ naan sëy bëggeel amul miineel moo am nit koo miin rek danga koy bëgg bala ngay dem nag ba miineel googu di am dëgg nga ciy xuus ba di ci soreek moom mu lay tàqaleeg sa ay mbokk ba di la génne ngay wuti yàllaa xam ndax la ngay wuti sa doole mën na ko wala mënu ko yàllaa xam ndax la ngay wuti boo demee bëgg-bëgg ma tax nga koy def waaye yow bëgguloo ko bu doon sa sago yaa ngi toog ci sa waajur nga ba ko nag mu dem nga des ak sa waajur ndax nit amul lu dul waajuram kon nag man foofu maa ngi blâmer xale yu góor yi ndax jigéen boo ko yoree muy sa soxna toujours sa kàddu moo war a samp. góor ñi ngay blâmer soxna Nabou kàddu yi am na solo waaye soxna Nabou da nga am foo dugg rek fu am solo mooy gor yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi nekk ak seen wujju peccor ga mu jiitu ci kër gi doolem demewul noonu macha allah muy jóge ko daanu am fa way bu rafet nag. ndax ñàkk du tax aussi doo gore am gore ñàkk it gore macha allah ngay sëy si kër gi ba am fa way gu rafet benn soxna ñëwaat ci biir kër gi fekk si la yow da ngay taaba rek di leen teral kële nag ñëw
yàlla may ko doole mu dawal oto ñëw gaare di leen dool ay jasineer di leen dool ay brodé di leen dóor lu nekk. léegi nag goro yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi des fois foofu la jaxasoo di am parce que ak ñi ma ko sañ a wax nag du goro yëpp dañuy daal di jël ki nga xam ne moo fi jiitu woon sonn fi bay bëgg a dee yéey fi xorom macc fi kaani ñu jël kooku jëfam ñu fi jëf yu baax yëpp ñu daal di koy fàtte yëkkati kii nga xam ne moo ñëw barki dem moo njaay te di leen jox xaalis bu bari di leen jox or di leen jox ay jasineer boobu goro lan nga koy wax. xëy na génn nañ ci thème bi tuuti sax mais ñu ngi ci thème bi parce que des fois loolooy indi jaxasoo yi looloo koy indi madame Niang da nga xuus foofu sànq moo tax ma dugg feek yow. ñëwaat aussi ci góor ñi nga wax est-ce que góor war na tolluwaay bi nga xam ne danaan soxna si ma yor ci biir kër gi kat mënulu ma ko dara est-ce que góor dina am tolluwaay boobu soxna Nabou. waaw jërëjëf Adja Jojo mooy li ma waxoon rek parfois dañuy jël goro bi jabar ji nga xamante ni sëy si na ci biir kër gi indaale teraangaam ñu jël ko jënde ko nga xamante ni ma nga woon di leen guddil di leen bëccëg di leen bëccëgal di daw ci seen waaw ñu jël ko jëndee ko ki nga xamante ni dafa ñëw ànd ak ay teraanga kooku mun naa wax ni sax yenn saa yi sëy du ko tax a jóg moom danaan su ma demee dinaa fa seey ndaxte namuma dara waaw namul dara macha allah ndax yàlla may na ko loo xamante ne xëy na ka nga xam ne moo fa jiitu may ko bu ñëwee indi ay teraanga premier jour ba mu fa fanaanee ñu xëy ay waajuram woote nag dañoo bëgg a def nag li nga xamante ne ni mooy raxasu rek oyofal ko dañ koy oyofal ko buñ ko oyofalee nag jesneer yi dàqe jaaru or yi dàqe xaalis bi dàqe ñu jël ñi nga xamante ni ñooy liir yi gën a judd ci kër gi sax ñu ne maa ko jox juróomi junne tegal ko ci jesneer bi ku pëtil ko bosol ka nga xamante ne ndeysaan moom dooleem rek la am ñaqam rek la am wax dëgg yàlla borom këram ne ko toogal mu toog rek la am gorom ne ko defal ma lii mu defaral ko rek la am waaye amul leneen loo xamante ne ni moom lay defantee lu mel ne li kii sëy si woon indaale muy xaalis boobu xolam metti wala bu dee góor dëgg mu ne garaawul bis bu pënd bi wuree rek kenn ku nekk dina xam na nga doon sëyee waaye nag goro ba wëlbati ko nag daal nekk ci biir kër gi di jaar fële di jaar fii wax dëgg yàlla man de ba ma solee jasneer ba diw ñëwee la man de ba ma xamee xaalisu banque ba diw ñëwee la man de ba ma duggee oto diw de léegi otoom bi daa mel ni maa ko moom fu may dem moom laay jël kooku xolam du neex loolu nag mooy waral parfois wujju peccorgo yi ci biir kër yi di doon nag vaarata ak maarata kenn du juboo góor ñi ma wax nag ne parfois dama leen di blâmer ndax góor bu dee ba nga xamante ne war ngaa yor sa kàddu war ngaa wax sa soxna toogal mu toog war nga kaa wax yemal mu yem nga dem ba nga xamante ne nii mënu la toogal loolu man boobu góor xàmmeetuma la ndax na góor lañu wax te góor dafa war a am kàddoom dafa war a mun nag situation bu ñëw nag mu war ko mun a téyal boppam gérer ko boppam. nga dem ba di ko wax ne mënuloo toog ko dara madame Niang kàddu bi am na solo macha allah xanaa damay jàkkaarloo waat ak sama nejjoor rek soxna Zeynab si dégg nga li nga xam ne ni soxna Nabou Konaté wàccee na ko fi wax na ko fi macha allah kàddu yu am solo yi xuus ci thème bi bu baax a baax parce que gis naa ne nag madame Niang dugg nga ci thème bi bu baax bëgg rek soxna Zeynab aussi daal di xuusaat noonu ci thème bi bu baax a baax waaye soxna Zeynab damay taxaw ak yow rek ci jigéen ñi nga xam ne dañuy fiir parce que des fois nag loolu mooy indi erreur fiir ba nga xam ne da ngay fiiree sa wujju peccorga bi nga xam ne mi ngi ci kër gi bu delloo buntu bi nga ne delloo buntu bi bu solee kii nga ne ko kii loolu bon lay sol di ko juger fi nga xam ne nekku fa parce que gis nañ ko fi buñ ko raay gis nañ ko fi wujju peccor yi dem nañ ba léegi sax ñoo raw wujju yi nga xam ne ñoo bokk benn jëkkër te pourtant bokkuñu jëkkër waaye tellement que fiiraange day am seen diggante jalousie day am seen diggante ba nga xam ne dañ koy fësal ba nga xam ne ñëpp a koy gis ba léegi sax boo nee wujju peccor ga ñu ne yee wujju peccor ga moo raw wujju fiir googu nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy fiir ak seen moromu jigéen ñi loo gis ci loolu soxna Zeynab si.
waaw soxna joojo maa ngi dellusiwaat rek tam di rafetlu kàddu yi sama naataango yi wax te muy wax bu dëgg loo xam ne moo am ci ni nga waxee rek ndax yëf yi ci kilifa yi la ñu ngi tàmbalee ci kilifa yi man loolu laay wax ndax léeg-léeg dañ ci gis kilifa yu mat yoo xam ne ñoo jur seen taaw jur jur rakk ji maanaam ki nga xam ne mooy mag ak ki topp ci moom di nga fi fekk yaay ak baay yu mat yoo xam ne bu taaw bi amee jabar dañ koy taaj ay mbokkam lii laa bëgg sama kër lii laa bëgg sama kër bëgguma lii bu ka ca toppee amee jabar ba jabar ji sëy si ñu boole leen taajandoo ñoom ñëpp lii laa bëgg ci sama kër lii ak lii ak lii bëgguma fi wax bëgguma fi problème bëgguma fi lii ak lii sama ñaari doom yi ñoo bokk ndey ak baay rakk day topp mag rakk ji jël mag ji jox ko cër lool ba nga xam ne jigéen du leen mën a taqale mag ji la même chose ni nga ko waxee tam loolu am na sama ju pecc yoo xam ne dina am fiiraange goog yoo xam ne mooy ëpp doye sax ka ngay wujjeel mooy ëpp doye ka ngay wujjeel waaye ci kaw seen ñaari jëkk yi ñu am fulla ak fayda ci kaw seen ñaari jëkkër yi am fulla ak fayda bu ñu amee fulla ak fayda seen ñaari jabar yi duñu réeroo mukk ndax man gis naa koo xam ne rakk ji moo am teraanga mais bu jëndalee jabaram bu bëj ndax jabari magam bubu man loolu man teg naa sama bët nga foofu benn xuloo du fa am jàmm doo nga fay am ndax rakk ji xool na ne mag ji loxoom ju jotul gannaawam te la mu war a defar jabar te jabaram mu ngi koy muñal tex mu ko ëpp teraanga rakk ji lu mu def ñaar la koy def jabaram tamit nangu loola mais am na suñu ñoo xam ne nag même bu ko seen jëkkër nangoo seen jabar du ko nangu ndax day indi comme ni nga ko waxee rek yëfu fiiraange même jëndee bu ba jokkale jabar nankaan la ma tax nga koy jëndal naa jëkkër ji moom mënu ko jëndal ak yooyu fiiraange mi ngi ci fiiraange gu metti sax mi ngi ci ba ci bu ñuy jënd ay bool ak di jënd daal loo xam ne lu jëm ci kër yi mais lépp man fi mu nekk ni commencement bi ci way jur yi la ndax boroom kër yi bu ñu taxawee paa yi bu ñu taxawee ne bëgguñu lii suñu kër loolu du am xanaa ñoom ñu sëy si bu ñu sëy see fekk ñu fa baay fekk ñu fa yaay ñu fekk fa magu jëkkër rek xanaa loolu bu fekkee ne magu jëkkër jaafa ne rek jëkkër ñoo takk jabar indi mën na am réeroo mën na fa am ndax du ñu am ku leen conseil yi du ñu am ku leen teg ci yoon réeroo mën na fa am ci kaw ku ndaw ki mbaa ku mag ki jabaram jiital ko ndax góor gu sa jabar jiital rek yaay nangu yooyu góor gu sa jabar jiital rek yaay nangu loolu mais góor goo xam ne da nga wane ne carrément kii sama mag la wala kii sama rakk la jigéen du leen jiital bu ngay wane seeni jigéen ñi ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay dañu bëgg ni ñu mel yéen ñaar ngeen mel ko ak yow loo may say goro ay jesneer loo ko jox ay bore de Autriche nga xam ne moom la fa jiitu sol na fa lool xëy na loo jëkkëram loo xam ne du jot ginnaawam mi ngi muñ lu ne di daj lu ne ci kër gi même bu fekkee ne yow mi xale yow ñoo nga fekk si ko fa ah yow yaa war a def tout ba nga xam ne kenn ko balaame ndax yow mi xam ne yaa mujjee sëy si yaa war a def tout kenn ko balaame ndax yow ndax bala ngay ñëw ci sëy si di nga dégg ne ka nga fa fekk muñ na ka nga fa fekk nit ku baax la ka nga fa fekk demul dikkul amul xarit amul àndandoo yow mi ñëw
li nga war a ñoo jaar ci tànkam def ni moom di nga ko def te doo ko frustré di nga ko def te doo ko frustré bu fekkee ne jàmm la indi bu fekkee ne jàmm indiw la nag da ngay ñëw pour bu jën moom te di société bi léegi loolu moo fi xaw soxna jooju loolu moo fi xaw soxna jooju te metti na lool. metti na lool soxna Zeynab si kàddu yi am na solo metti na ndax bu njëkk ba wujju peccor ga bànneex la woon wujju peccor ga rakk la woon wujju peccor ga ki nga xam ne jël nañ ko indi ko ci biir kër gi mu jàppale la ci biir kër gi moom la woon waaye jamono ji ñu toll nii ak fi réew mi toll jël nañ mu wujju peccor ga daal di koy teg mu war a wujju kàddu gu doy waar la fowee nañ ko nag ba mu far mu nekk dëgg foo waxee rek ñu ne wujju peccor gaara wujju lu doy waar la mu nekk kàddu bu doy waar ba léegi nag ñu ngi koy dund sax ñu ngi koy dund ndax dangay nekk sa wujju peccor ga si biir kër gi bu njëkk ba bànneex lay jur mais léegi safaan lay jur ndax fiiraange bi nga xam ne mi ngi seen diggante femme yàq femme bi nga xam ne mi ngi seen diggante parce que man loolu laa ko mën a tuddee parce que wujju peccor ga dafa neex wujju peccor ga ku lay dimbali la wujju peccor ga ku lay jàppale la wujju peccor ga da ngeen a war a am complicité ndax kii jëkkëram ak kii jëkkëram suñu ñaari jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay loolu rek moo war a tax yéen ñaar ngeen nekk benn ba nga xam ne kenn warul leen a mën a tàkkale muy goro muy njëkk ci biir kër gi muy jàmbur muy même seen ñaari jëkkër yi sax warul leen mën a tàkkale yow mi yéen ñi nekk ci biir kër gi mais nag comme ni ñuy wax rek société bi ñu nekk léegi doy na waar waaye soxna madame Ndiaye ki jiitu ci biir kër gi nan la war a mën a taxawee ba nga xam ne ku ñëw këpp ci kawam rek macha allah day daal di uuf ñëpp wan leen yoon bi. waaw soxna joojo waa ki jiitu ci kër gi de taxawaay bi mu war a am ba ku ñëw topp ci ginnaawam moom taxawaay bu jub la war a nekk taxawaay bu baax a baax bu jub ndax jamono toll na foo xam ne nii moom fi mu ne nii yow mi jiitu ci kër gi boo xawee dëng tuuti rek du baax segam yow mi jiitu sax da ngay jub sax ñoom ñu ñëw dëng ba mel ni sartu waxantuma laa nag yow mi fa jiitu soo dëngee yow mi jiitu ci kër gi danga war a jubaatle seen ñaari jëkkër yi nekk ci biir kër gi ci loolu nga war a jiitu gën cee góorlu ñoom ñu nekk benn ba pare waxantuma laa nag goro yeeg njëkkee ci biir kër gi ñooñu soo nekkee ak ñoom ci jàmm nekk ak ñoom ci salaam jarbaat yaa ngi ci biir kër gi jarbaatu jëkkër yaa ngi ci biir kër yi ñoom ñëpp a ngi dajaloo ci biir kër gi léegi yow mi fi jiitu nag soo doxaleek ñoom naka su dul noonu tuuti rek bu keneen ñëwee day daal di bëgg a am faay yow mi jiitu ci kër gi daal war ngaa def tout ba ku ñëw rek dinañ xamal ko ne ko booy ba nga def attention ki fi nekk de ñëpp la boole ñu nekk benn ñëpp boole na la ñu nekk benn kon na nga def la tout pour loolu yow bu ko fa mas a dindi nanga ko gën a yokk waaye bu ko mas a dindi mais am na ñoo xam ne nag moom dugg nañ ci kër gi rek lépp lu fa baaxoon rek tas na ndax fi ñuy jëkk a jaare ki leen fi indi waxuma la jëkkër ji mais ca goro ba lay daal di dem comme ni ngeen comme sama naataango yi niñ ko waxee sànq commencé nañ di dawal yoo xam ne ci suuf tax bu njëkk yow mi nga xam ne yaa fi jiitu ku ñëw rek sa kaw la war a topp lépp lu muy def sax di ko war a def ak goro ya sax ak njëkkee dafa war a ñëw jow ne la man kat bëgg naa def nangam ak nangam comme yow yaa ma fi jiitu woon xaw ma noo ko doon doxale nu ma war a def nga ne ko man de nii laa ko daan doxale mu ne la kon aja teg naa ko ci sa loxo doxaleel ma comme ni nga doon doxale nga jël bu dee lu muy jënd la wala looy joxe nga jëndal ko joxel ko bu dee looy wax la mu woole ngeen waxtaan ba juboo nekk benn loolu mooy yoon loolu moo war a am mais léegi xale yi defatuñu loolu lu juppee cor ga daal soxna jooju ni ma la ko mën a waxee fi mu toll nii yóbbu nañ ko foo xam ne nii
waxuma la goro yi waaye jëkkër yi sax wuju peccor goy xàjjale na leen, waxuma laa nag goro bi nekk ci biir kër gi. macha allah suñu mbokk jigéen ñi moom tubaarkàlla jesneer moom dañ koo bëgg ak 10 000 yu bees tàq dugal la ci kanamu oto di la yóbbu comme ni ngeen ko waxee. loolu moom ku leen koy defal yow ma jiitu woon ci kër ga yaboo nga daw ba dee, ndax yaa jiitu ci biir kër gi yaa leen daan toggal, yaa xam këriñ nga daan toggee, yaa xam matt nga daan toggee, yaa ngi naan xaaral ma daw gaaw balaa sama goro xiif, xaaral ma daw balaa sama jëkkër ji di wàcc kat ndax mu pare sama añ bi. daw ba sonn fóot mi jarbaatu jëkkër yi ci kër gi ñëpp, surga yi ci kër gi ñëpp sa jëkkër a leen fi indi wala sa goro indi leen fi, ñëpp yaay toppatoo, yëpp yaay def, ñëpp yaay toppatoo, yaay def yaay dindi. mais ñoom daal moom buñ xasee ba ñëw ak seeni bagage rek, yow ma nga xam ne yaa daan sonn démb rek pare nañ ci yow, te fekk na sonn nga dee nga ba dee daali. loolu tamit war dañ cee wax, ñu waxtaane ko. yaa jiitu ci biir kër gi yaa leen daan toggal, di toggal jarbaatu jëkkër, di toggal goro, di toggal njëkke, sonn fa sa talon yi daal di jeex fa, ngay toggee këriñ di toggee matt, di dem marché heure bu nekk. benn soxna bi nga xam ne sa jarbaatu jëkkër wala sa rakku jëkkër wala sa magu jëkkër takk na ko indi si biir kër gi, mu daal di indaale teraangaam. comme ni ma ko waxee woon sànq rek, ñu juróomi baaraam yi wutantee noonu la wërsëg wutantee. bu ko defee lépp changé, lépp li nga xam ne sonnoon nga ko ci biir kër gi rek furaas na, kenn gisatu ko. ndax lan? comme ni nga ko waxee téeméer yu bees yi at kanamu oto yi at jasiñeer yi. kon nag xam naa ne dinañ ci ñëw si yeneen jamono, comme waxtu bi dañu xaw a dab tuuti, techniciens yi ñu ngi may wax ne waxtu bi daf ñu xaw a dab tuuti. xam naa ne dinañ ci ñëwaat incha allah, waaye dañuy ñaan rek yàlla nañu yàlla may dégg, yàlla may ñu topp, xasuñu kenn, gàññiwuñu kenn. dañu indi li nga xam ne société bi mi ngi koy dund, ñu indi ko fii ci suñu kër FM fii si Cap Sénégal Natangué. pour lan? pour waxtaane ko, ba nga xam ne képp ki nga xam ne mi ngi doon def lii nga xam ne ñi ngi koy waxtaane tey, mu daal di koy bàyyi. mooy lan? di sëkk jëf. parce que man loolu sëkk jëf laa ko tuddee. kii jiitu na ci kër gi, sonn na ci kër gi, lim fi def yëpp ñuul la. ñaari wujju peccor ga ñu ngi ci biir kër gi di xulug di xeex, ndax bés teraanga dina am, waaye bu demee ba yàgg ku ne wane sa jikko, fiiraange am, jalousie am, ngeen di rayante. kon nag nañ xoolaat suñu xel yi, nañ xoolaat suñu xol yi, nañ xoolaat suñu jikko yi. mosoo dégg ñu ne góor yàq góor, déggoo ko fenn. femme yàq femme rek ngay dégg, jigéen yàq jigéen rek ngay dégg. kon nag war nañu góorgóorlu bu baax a baax. xanaa damay indi rek macha allah, damay jàkkaarloo rek madame Niang, soxna Nabou. dégg nga li nga xam ne waxtaane nañ ko fi. lan ngay conseiller sama mbokku jigéen ñi, sama mbokku jigéen yi nga xam ne jiitu nañ ci kër gi mu metti lool, keneen ki ñëw fekk si ko, ñu dem ba nekk 10, dem ba nekk 5 wala 6, pour ñu booloo, lan nga leen di conseiller soxna Nabou? Adja Jojo, damay wax nag wërsëgu jaam yàlla bu pënd bi wuree ba kenn ku nekk njabootam màgg rek ñu xam ne sa yaay daan sëyee. ka nga xamante ne mi ngi woon ci néegu sëyam, daw ba bëgg a dee, daw ba ay talon dàllam jeex, daw ba feebar, boot nàmpal. wax dëgg yàlla loo ci góorgóorlu tuuti rek yàlla defar sa njaboot. boole ci nag déggal say goro, nangul sa borom kër. boo ko defee rek loo ci boole lu mu tuuti rek yàlla mën na laa taxaw. di ko wax rek muy man muy kum mënti doon, xam ne sëy rek la. ndax keroog ba nga nangoo sa ñeentoog trancé ki nga xamante ni moom la yàlla booleel, ñu muur la nga génn sa kër ndey ak sa kër baay dem sa kër borom kër sëy fa rek nga war a xam ne wujju peccor gu yóbbuwu la fa. dangaa dem sëy te yàlla rek tax. comme que dangay sëy te yàlla rek tax nag bu la fa dara jële, nangul ba jeex tàkk te xamante ni bisa ngi ñëw boo séenee sa njaboot ree rek xolu yaay dina neex lool. sant yàlla bu baax a baax te xam ne nag jeeg moom buy sëy rek ko war, buy sëy rek ko war. teraanga yooyu nag ñuy wax
muy jasneer yeeg mbubb yu rafet yeeg xaalis beeg kanamu oto yeeg man yaama saf yaama teral ba nga ñëwee ci sama kër la sama kër baax ci goro yee ak ci jëkkër yi yooyu yëpp ay deuxième la. te am na nag ñoo xamante ne teraanga yi dañoo bari façon ñoom seen teraanga mooy di la màtt di la piis di la gajji ñoo xamante ñoo teraanga boobu la ñuy indaale ñëw fekk la yow nga sëy ba bëgg a dee muñ ba bëgg a dee ñu indaale teraanga kii tey dama ko fi déjji par force duñ la indil jàmm duñ la indil salaam duñ la indil dara lu dul kii dama koy jëlee tey fii wala ma jaxase kër gi bu ko defee boo ko xoolee mu piis la màttatu la bu sa doom rombee mu mbéj ko boo waxee ñu ne ñun gisuñu dara est-ce que xale bi gaañuwul kii lan la def ngay yor xol sa metti sa xol di metti ngay jooy te doo ci mën dara kon nag sant yàlla jéeg bu mu mënti nag sëy mu neexul sëy liñ naan ñetti fan gaay neexaay ba bu benn jéeg benn sa benn peccor ga di la jële démb dañ doon wax naan jéeg bu toog ci këram di aawooy kër nga toog ba sa rakku jëkkër wala sa magu jëkkër di indi jabar muy sa wujju peccor ga da ngay kontaan da ngay bëgg koo taseel ne ko suba damay am peccor ga nu tax dinga ne sama coono ci kër ga daan na wàcc ndeysaan tey bu sama beneen naw la ñëwee ñuy nduróole tabaski bu jotee ñuy nduróole korite bu ñëwee ñuy nduróole di àndandoo di kaf di foore ma am sax ku ma wéttali ci kër ga mu neex lool peccorgo neex lool nga xam seen doom yi bokk ay baay peccorgo seen doom yi day jur doomi baay peccorgo seen doom yi dañuy juboo peccorgo seen doom yi dañoo war a déggoo kon peccorgo li mu taxaw bi mu taxawaay ci biir kër dafa bari waaw mais nag léegi jamono ji ñu bari dañ koo ragal jamono ji nag soppeekul nit ñi ñoo changé tey dellu di wax rek yaay ji nag yaay yi ñu jël seen doom yi de bas âge di leen dressé nag di toj seen xol yi mu nga xam ne bu yàlla defee ñuy mag ba dugg ci seen néegu sëy luñ leen teg ñu naw ndax ëllëg ñu am fa njaboot gu barkeel. yaay yi nañuy yar seen doom yi à bas âge daal di toj seen xol ba nga xam ne fépp fi nga xam ne dem nañ fa rek luñ fa mën a daj muy wujju peccor ga baak wuñ goroog njëkke surtout wujju peccor ga parce que moom lañuy waxtaane tey lépp luñ fa mën a daj rek ñu daal di koy dékkoo ndax njaboot gi ëllëg te daal di toog nag ci biir ci seen sëy fëq bañ leen yóbbu fitna bañ leen yóbbu dara bañ leen yóbbu ndax lan nag yaakaar naa ne jéeg ji nga xam ne mi ngi ci biir néegu sëyam ne faax toog yaakaar naa ne beneen jéeg war koo mën a déjjati foofu kon nag yal nañu yàlla defal jàmm xanaa damay bàyyi rek soxna Zeynab comme waxtu bi dañoo xaw a xot soxna Zeynab daal di dugg tàggoo. waaw soxna joojo naay dellusiwaat rek ndax gi nga tem bii man mii di wax yow mi dama ko dund ndax nga temps événement Mauritanie xam nga yow nga nekk man ma nekk Mauritanie ak samay waajur samay rakki papa yi samay mag yu góor jigéen ñëpp ñu nekk Mauritanie événement yi jot xam nga bu ñibbisee doo indi dara nga doo indi dara bi ñu ñëwee nag fekk fi sama rakku jëkkër joo xam ne macha allah yàlla da ko wërsëgal mu omle ba deetuwaat kàll macha allah xam nga rek nga ñëw fekk fi sa suuf ji peccor ga bi danga ciy dem a dem man mu jigi sax ay ree dafa nekk dama daan dem ba mu yàgg dama daan toog romb sama goro sama ju peccor ñu may jëw la ma romba xool leen ree rek laa di dem sama yoon waaye nag loo muñ rek day jeex man dund naa loolu te lépp sama mun ma ko wax loo muñ rek day jeex wujju peccor ga man du may tax ma génn ci sama sëy man ndax ba may sëy moom taxul ma mën ma sëy ndax ba may sëy fekkeewul fa may sëyee kon man wujju peccor ga du tax ma génn ci sama sëy man jamais de la vie fay fekk kay dangay ñëw fekk ma ci sama lu baax nga mën ma topp ci sama lu baax mënuloo ko bu bëgg ma indi leneen man ma xam fi ma yem ak yow te du tee dinaa maslaan teg yow dinaa kaf ak yow dinaa reek yow boo ma indi leen nag yëf wujj man ma indil la yëfi sa mag rek laa man sa mag rek laa def ma mag rek ma def la rek waaw léegi fi mu nekk nii daal jigéen ñi ci boppam ñoo war a soppeeku waat
yeddal seen bopp di defaraat seen jikko ndax wujju peccor go du dara. wujju peccor go yéen a bokk ndey ak bàyyi ndax wujju peccor go yéen ñaar bu ngeen nekk rek bu ngeen neexalee kër gi rek kër gi neex bu ngeen neexalee kër gi rek seen jëkkër yu juboo waaw bu ngeen neexalee kër gi rek seen jëkkër yu juboo di gërëm nag di sant di leen gërëm yow soxna jooju di la sant di gërëm sama naataango yi sama turandoo ak madame Ndiaye di leen sant bu baax di leen ñaanal yàlla jàmm gudd fan gu ànd ak wér li kontaan naa lool macha allah tubaarkàlla macha allah kontaan naa yàlla nañu yàlla defal jàmm ci barke Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. amiin yaa rabbi soxna Zeynab ñi nga amoon kontaante macha allah trop ci dalal la fii ci suñu kër FM dalal la fii ci Cap Sénégal naataange dalal la fii aussi ci waxtaanu néegu sëy yi tey nag ñu doon waxtaane wujju peccor ga xanaa damay bàyyi rek soxna Khady Fall mu daal di tàggoo wax mot de la fin. waaw soxna joojo nuyuwaat naa leen bu baax ziaraat leen di wax rek comme sama naataango yi niñ ko waxee rek ñun daal ñun ñi jiitu daal toujours rek nañuy xool ak surtout ak suñu doom yi ëllëg ndax suñuy doom rek buñ màggee dèjà rek si ñun lañuy xool lu ñuy doxalee ci suñu biir kër lu baax la wala lu bon la ci loolu rek lañuy xool yàlla na fekk nag mu nekk ñu nekk ci lu baax di ko doxal yaakaar naa ne wujju peccor bu mu warul mën a génnee benn jeeg ci këram benn jeeg biing bu baax bu ñëw pour sëy rek indi ko wujju peccor gu warul laa mën a jële ci kër day ñëw rek mën naa xool ci sa jëf bu baax mu fekk la ci nekk ci ak yow ci lu baax loolu mënu ko moo xam lu muy def yow nga xam nooy def waaye warul mën a jëlee kenn ci biir kër kontaan naa nag bu baax soxna jooju ci lig ñu dalal maag sama ñaari naataango yooyu ñaari turandoo yooyu maa ngi leen di ñaanal bu baax yéen tamit yàlla nañu yàlla may fan ak wér-gu-yaram di ñuy tontoo Ablaye Fall bu baax a baax di lay ziyaaraat bu baax soxna jooju liñ fi boole tey jii bañ daje ci plateau bi yàlla nañu yàlla boolewaat beneen yoon ñu gën a gisee gën a xame gën a ànd incha allah yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ci liñ fi waxtaane yépp sant naa la bu baax soxna jooju gërëm la maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp siyaar leen yéen ñëpp di leen wax bye bye ba beneen incha allah. yal nañu yàlla may dégg yal nañu yàlla may topp soxna Khady Fall ñu ngi amoon kontaan aussi ci dalal la fii suñu kër FM macha allah kàddu yi am na solo comme ni nga ko waxee rek yal nañu yàlla may dégg yàlla may ñu topp xanaa dañuy bàyyi rek madame Nia mu daal di wax mot de la fin daal di tàggoo. kon nag sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ban ci commencé ci bisimilahi rahmaani rahim jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin yi sant yàlla bu baax ma lay gërëm yow soxna jooju yow mi nga xam ne yaa géré woon plateau bi di gërëm nag sama ñaari naataango yooyu ku ci mel ne Zeynab ak soxna Khady Fall maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di wax rek ne wax nag dafa yombul ndax dañuy wax naan wax moom ay buum yu ñu raw la boo am na nooy waxee di nga yeew sa bopp maa nga yeew jàmbur ñu ngi tuub nag di jéggalu bu fekkee ne suñuy kàddu am na dara loo xamante ni rek wax dëgg yàlla ñagas na ci ñun la bu rafetee rek ci yàlla subhanahu wa taala la may wax rek naan képp koo xam ne rek yaa ngi ci sa biir néegu sëy na nga góorgóorlu ba jeex tàkk góorgóorlu ba jeex tàkk man de yàlla def na am naa samay wujju peccor ga ñaar waaye nag sant yàlla ñun ñëpp benn juboo lañu def nekk ci jàmm nekk ci salaam ka fooree kenn xamul ku jiitu ci kër gi xanaa événement am ñuy waxtaan ñu ne wul diw ndax moo fi jiitu waaye bu loolu weesoo kenn mënut a jóge ci àll ba dugg suñu biir xam ne kii moo fi jiitu sant yàlla ma ciy gërëm nag sunu goro ba nga xamante ne ni ma ngi ca aljana yàlla na ko yàlla gërëm yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla
bàkk ci nit ñi nga xamante ni ci goro yu baax yi lañu. yàlla na ko yàlla gërëm ndax nag ay jaam lañ waaye yàlla subhanahu wa taala day gërëmi jaamam bu fekkee ne la nga safoog moom lépp yaa ngi koy def kon yàlla na ma yàlla gërëmal sama goro boobu di mère Marème Cissé. may dellu nag di waxati sama sëriñ bi rek sama sang bu tedd boobu noonu nga xam ne mooy Omar Niang Baalo maa ngi koy ñaanal gudd fan di ñaan nag njaboot gu ñu am yàlla na ci yàlla teg loxo te barkeel leen ak képp ku nekk ci sa néegu sëy di kontaan bu baax ci émission bi jërëjëf soxna joojo kontaan nañ émission bi neexoon nañ maa ngi baalu àq waa plateau bi yépp nag di ñaan sunu Cap Sénégal naataange yàlla jëmale ko ci kanam ba ñu koy séntu ne soroolu Touba di ko dégg fépp incha allahu rabbi. seen émission ngi noonu muy ëttu néegu sëy yi doon xewee fii ci suñu kër FM lëkkaloo see Cap Sénégal naataange maa ngi gërëm sama invité yi bu baax nga xam ne ñoom laa doon partagé ak émission bi tey di wax ne bu wax bi baaxee rek ñoo xam ne ndimbalu suñu borom la bu safaanee rek macha allah ñoo xam ne doomu aadama moo matul mais ñi ngi baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp tey nag seen thème bi ñu doon waxtaanee muy wujju peccorga ak safaan yu ciy xew lépp bànneex yu ciy xew yëpp fiiraange gi nga xam ne mi ngi ciy xew lépp tey loolu lañ indi woon ci biir plateau bi rek daal di koy waxtaanee kon nag maa ngi sant ñëpp ba dimanche prochain incha allah ci beneen paquet.